salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi Kiné Paris yaakaaram tas na danoo defoon seen coalition moom ak Fatou Ndiaye ànd dem Paris yaakaar ne Bébé Binta yëgu ko yëg ne yëpp ñuy préparé Mia Guissé bi nag ba nu yeggee nag déposé seen i visa ambassadeur xool leen ne leen wuti wu leen Paris dara da ngeen di cagatoog cakaay da ngeen di nekk daal di woowee Fatou Ndiaye Touba ne ko Ndiaye mu ne ko madame Ndiaye mu ne ko bonjour ça va c'est ton passeport c'est bon mu ne ko juste mu ne ko refoulé Kiné Ndiaye Rose c'est toi Kiné c'est ça mu ne ko oui mu ne ko refoulé ñoom ñëpp dañ leen a refoulé kenn demu ci Paris ñoo yàqal Mia Guissé sax ndax Mia Guissé ay tëggkatam demul ay ñi koy orchestre am kenn demul amande sax demul ndax ñoom ñoo leen ko yàqal parce que influenceurs yi ñu ci boole dañuy yaakaar ne ñoom dañuy jaay ay visa te visa yi ngeen di jox influenceurs yi pour ñu tukki pourtant étudiant bi soxla na ko ah ñoom ñu defuñu dara lu dul dem ay xale yu ndaw di dem Paris di ñëw ñu leen di ubbil ay boutique gratuite liggéeyun yow nooy dëkkee Touba sa yaay baadoo la sa papa baadoo la di lekk cere di lekk mbaxalum saama cere ju fanaan yow nga judd liggéeyoo sa yaay tekkiwul du amu sa papa tekkiwul kenn amu ci nga judd jekki-jekki rek am bitik jekki-jekki rek yor xaalis di tukki dem ak ñëw mais sa yaay dalaa war a laaj foo ko jële cagatu jaayi lëf la ñuy liggéeyee pour mën a am xaalis mun ta sotti yéen bu ñu tuddee Fatou Ndiaye yéen ñëpp ngeen jóg te buñ waxee Bébé Binta ak Kiné nag ngeen di reetaan ah Fatou Ndiaye gënul ñooñu kay au moins si moom ñag yi la choisir ne ni mu mel ñag yeeg ko def mais Fatou Bébé Binta ak Kiné ni mu mel Sénégalais leen ko def kon Bébé Binta ngeen war a gën a soutenir Kiné Ndiaye que Fatou Ndiaye man sama yónni wu ci yooyu mais dama ne ñoom danoo bëggoon a kokkali Bébé Binta bu ñu déggee Paris naan on est là on est en tour de fin Kiné là on est là tout est fait avec Mia Guissé ce soir on va chauffer ambassadeur bi ne non du fi chauffer pas de visa mënu leen a dem Paris wuti leen fa gat delloo seeni visa ñoom ñëpp léegi nag Kiné Paris mooy Kiné refoulé Fatou Ndiaye ñam na Paris benn yoon mais dina ko yéex a ñamaat nag parce que influenceurs yi ni may visa damaa bëgg mu dakk di ko may étudiants yi wasalaam nii la kaa bi demee. comme mu jël muuraay gi yëpp doxaan ndeyam teg di sol lu bon ànd ak ñag yi wàcc na ñetti yoon alxuraan ñetti yoon jàng ba ne kar lu ko fi jar alalu àdduna jëru ko léegi nag ñag yi ñoo ko katt ko ba finance ko. nekk fi ma nekk bu fon Allemagne la nekk ñoom ñëpp kii leen dimbali sax mamaakat yi moo ci jàpp ak ñoom ñu ubbi bitig bi kenn defu sa dërëm lan moo ko fi jar pourtant sa yaay mënoon naa toog Fatou Ndiaye ne la fan nga jëlee xaalis bi nga ubbee bitig bi doo ko dégg la même chose ci ñeneen ñi la même chose ci Bébé Binta la même chose ci Kiné Ndiaye Rose kenn kuy toog yaayam ne fii la jëlee xaalis pour ubbi bitig fii la toog pour fere ko déedéet xam nga lan lan talee lan la Kiné Ndiaye Rose ak Bébé Binta lan lan tanee Fatou ñoom seeni koy ay koy yu sénégalais la moom kii ñag yee koy kat loolu rek ay différence bi xam nga ku sénégalais yi di kat ak ku ñag yi di kat bokkul moo tax yéen jigéen ñi nekk ci live bi dama leen di ñaan yàlla ni ngeen mel nii yàlla na ngeen ci continuer bu leen ñee kenn bu leen ñee Kiné Ndiaye bu leen ñee Bébé Binta bu leen ñee Fatou Ndiaye ndax xam naa ne yéen a leen gën biir gën leen biti du ngeen cagatu du ngeen jaay seen lëf ngir tekki bu gaaw du ngeen jaay seen data pour ñu jëndal leen oto du ngeen jaay seen i lëf pour am ay kër du ngeen jaay seen lëf pour yóbbu seen yaay màkka du ngeen jaay tamit seen data pour ubbi bitik non non lépp temp rek dina ñëw de bu leen ñee Bébé Binta ak Fatou de bu ngeen xamoon li ma xam du ngeen leen ñee mukk ci àdduna bi déedéet barke Serigne Babacar Sy bu leen ñee kenn nekk leen fii rek teraanga yàlla waxul kenn dara am ko ci ñiw am leen ko ci amin bu baax am leen ko ci amin bu rafet am leen ko ci amin boo xam ne ñëpp dañuy seede ne kii lii la liggéey ba am bitik ñëpp dañuy seede ne kii kat dafa am jëkkër ji defal ko lii ñëpp dañuy seede ne mais amoo jëkkër amoo waxaale kenn takku la yoroo dara amoo looy projet mënoo judd sa yaay ndóol sa papa ndóol bu doon sa yaay dafa am sax wala sa papa dañ naan kii famille dafa riche mais sa yaay amul ci baadoola la juddoo sa papa juddoo ci daa baadoola yow nga judd rek tekki commencé am ay bitig rangale ko ci liggéeyoo gontoo xëyoo nan waxante dëgg foo jaar dangaa jaay sa lëf wala ñu lay financé di la kat lii mën a am yii rek a fi am Sénégal amul leneen amul leneen bu leen ñee kenn man maa leen di conseil man Adama bu leen ñee seen benn moroomu jigéen képp ku fi ubbi bitik bu njëkk barki démb bu leen créé képp koo xam da ngeen a gis mu am bitik bu leen ko ñee képp ku yor oto di ko dawal bu leen ko ñee ci xale yu ndaw yi ñi ngi def loo xamante si nii barki Serigne Babacar Sy seen ngor mën na leen koo bañ a may sax pour ngeen def ko pour tekki-tekki gu gaaw teral seen yaay billaahi lu bon loo xamante si nii
seen ngor sax bu leen ñeen it ñaan leen yàlla amin ko ci amin bu rafet ñaan leen yàlla tekki ci tekki gu rafet bu leen yàkkamti seen àdduna ay xale yu ndaw ngeen 18 ans 19 ans gëm leen yàlla rek mooy buur ku dul yàlla doo dara fii yàllaay maye bu leen yàkkamti jaay seen bopp pour tekki déedéet. salaamaaleykum gars yi kaa am na Kiné Badiane ngeen gën koo xam moom moo doon xulloo ak Amina Ndiaye rek ba mu amee jëkkër yàggul mais Amina Ndiaye da daan kattanteeg jëkkëru Kiné Badiane di Xaadim léegi nag Xaadim dafa tëdd ba guddi Amina Ndiaye jël ay vidéo lëf ak ay taata kattante yónnee ko ki nga xam ne moom mooy Xaadim Kiné Badiane gis ko ndeke Xaadim dafa nekk jëkkëru Kiné Badiane tagg ko ci faratas yàlla ak sunnas Muhammad ba pare di kattanteeg Amina Ndiaye tamit dañ ko doon katt ba ni muy amee jëkkër nii mi ngi doog a am jëkkër ba mu amee jëkkër yàggul xuloo baa ngi toj maa ngi ñëw laay ci kanam Kiné Badiane la jëkkër ji doon kattanteeg keneen léegi nag beneen bi ci tegu mooy bébé Binta Kiné Ndiaye Rose ak Fatou Ndiaye dañ doon làqatu ñoom ñëpp di buruxwaale ci Maya Guissé dem ñaan ay visa di préparer Paris pour wàccee toj Paris ambassadeur bi ne leen non du ma leen may visa ay influenceur ngeen influenceurs yi moo war a arrêté ambassadeur li mu def dama cee kontaan parce que étudiant yaa ngi fii soxla visa étudiant yaa ngi fii mën a liggéey soxla visa am xam-xam bëri xam-xam lool saa yu dugalee seen visa ñu rejeté ko di may ay influenceurs yoo xam ne defuñu dara lu dul dem cagadu ji Paris ak di jaayi Paris ak kaccaayu loolu moo war a kat ndayem jeex Maya Guissé nag nit ku baax la sunu sœur la sunu waay la ku baax la moom mënoon na may orchestre visa sax ak ñoom amandeuse ak yooyu ñu ñëw parce que moom day liggéey ak orchestre mais xam nga lan la artistes yi war a bàyyi influenceurs yi ñu ciy boole comme ñoom ay musiciens lan wala ay tëggkat di leen indi Paris su ko defee ñuy joxe ay tuuti xaalis loolu moo war a jeex visa yooyu ñuy jaay moo war a jeex jaay visa yi moo war a jeex dafa war a jeex ay jaay visa andil ma yóbbu ko Paris nangam boole ko ci orchestre bi boole ko ci tëggkat yi boole ko ci Fatou Ndiaye doo tëggkat Fatou Ndiaye doo tamakat Fatou Ndiaye doo guitariste Fatou Ndiaye doo mbëng-mbëng Bébé Binta la même chose Kiné Ndiaye doo mbëng-mbëng doo guitariste doo sabarkat doo bongoman loo leen di wuti bari ca kaayu kese ambassadeur ne leen non maa kontaan ci ñoom ambassadeur li mu def maa ci kontaan jërëjëf ambassadeur maa ngi ñëw live ci kanam Sénégal lay jariñ jàppale leen ñooñu mais di jàppale influenceurs yoo xam ne nii tekkiwul dara cagatu lan fi nekk jaay seen bopp Fatou Ndiaye ngi ñag yee koy katt midi ak soir jaay boppam lay liggéeyee lëf yi de ca ñag yi xëy ci data bi di ci gont tekkiwul dara waaw damay bëgg sax sida bu amee Sénégal sax Fatou Ndiaye mi moo ko fi indi ndax koy ñag yi baaxul ñii danoo asib ñii danoo ndoxum siti waaw tekkiwul dara kon ci katt ñaari yoon ñett nga ubbi la place koo fi gis mu naan waaye damay def marketing damay ubbi boutique sama shooting bi diw dafa waxoon a ñëw parce que sama bitig nu mu amee bitig bi nit bu ubbee bitig da nga koy laaj fan nga jëlee xaalis bi yow sa yaay mi ngi juddoo Touba sa baay juddoo Touba ñeexu ñebbe lan xam cere ju fanaan ñebbe ju ënn mbaxalum saalum mu nëb moom lan daal lekk di ko añe sa yaay du dem rooti lay dëkke ak tuur ndox naan ndox mu weex boo xam ne du neex sax du am sax kii du ndox mu neex ndoxu xorom yooyu la Touba yu ci bëri ndox yooyu ñoo fa am yow nga juddu doon kaw-kaw màggee ci kaw-kaw yaroo ci kaw-kaw jekk-jekk benn jour rek ubbi bitig commencé yor ay millions ci xale bu ndaw defoo dara liggéeyoo jaay sa lëf ba tekki ci ñag yi ñëw ñag yi jàppale la financé la parce que katt nan la ba nga sonn ubbi la bitig lii am Sénégal sa yaay du toog mukk taxaw saytu daane la sama doom ji foo jëlee xaalis bi nga ubbee bitig sama doom ji xaalis bi may jox foo ko jëlee sama doom ji lan nga liggéey ba mën a am lii déedéet parce que yow mi ngi kattante di la jox doo wax dëgg rek laay wax man mi ngi kattante di la jox cell ngay def Fatou Ndiaye ca muuraay gu sell ga Fatou Ndiaye ca ba muy jaay toog ci place di jaay ay fleur xaw ma ay fleur la xaw ma fël-fël xaw ma tissu yu xew yi waaw ay ñoom bin ak ñoom ay ñoom kii Rita Mbale mooy fleur yooyu rek tissu yi te jaay tissu ya Fatou Ndiaye sa mbuuraay